waaw léegi coach avant ñu yëkkati jotaay bi toujours fii tam dañu dem tuuti ci géopolitique on a vu récemment le président américain di Donald Trump ak Volodymyr Zelensky ñu amaloon jànnoo ak taskatu xibaar yi waaye waxtaan boobu nag ci nu mu mujjee tàng na lool si diggante ñaar ñooñu donc toujours si thème bi nite di boo doon déjà répartir ñoom ñaar ci nite ak ci nite di kan lay doon Trump moo nite Zelensky moo nite di comment ça voilà Trump mi nite moo ñëw ni yàlla góor la bind ak jigéen 32 ans yi ngeen bind yëpp yàlla santu leen ko day dañ kooku xam nga mi ngi def yëfu nit mooy yàlla góor la sàkk ak jigéen non. mais ci ñoom en fait c'est contexte. waaw dama seen waxtaan ñoom. dama lay wan ne moom mooy nit. dama lay wan ne Trump moo nite. d'accord kii nitewul. parce que nite weesuwul mu ñëw fekk États-Unis ñu def fa loolu. mu ñëw ne leen lii nan ngeen ko mënee voter loi yi nan ngeen mënee accepter lii en tant que nit ku bëgg nite nan nga war a mën a nangoo lii. teggi ko di dox ci yoon woo Zelensky mii guerre ni ko mais yow mënoo bàyyi guerre bi kooku di nakk-nakkal loolu débat bi yëpp loolu la de daf ko ne ko ndax mën nga bàyyi guerre bi ne ko lii nga def nii yaa ngi xëcc troisième guerre mondiale n'est-ce pas dégg nga discours bi mais bàyyi Zelensky naan ko non c'est-à-dire kon kan moo nite di Zelensky moo jël fetal di rey nit moom moo nite di Trump mi ne ko arrêtel nit ñi ngay rey Trump moo nite maintenant ci seen nite ak nite di bu mooy ñaari force yi nekk di xëccoo tey géopolitique mondiale foofu la toll dafa nekk entre deux forces sataniques nite di ñoom Zelensky ak Macron ak nite ñoom Trump ñoom Poutine ñoo nekk di xëccoo force du mal force du bien ñoo nekk di defante waa force du mal mooy ñoom Macron ak ñoom Zelensky danoo nekk pour alimenter troisième guerre mondiale jaarale ko ci ay programme sanitaire vaccinal alimentaire ak carbone. Ah bon? pour taal àdduna bi mooy seen programme 1914 1918 première guerre mondiale 100 ans après danoo waroon duggaat ci deuxième guerre mondiale mooy seen programme. mu réussirul en 2014 la Ukraine commencé tirer sur des Russes de 2014 à 2022 Poutine fayiwul parce que doon éviter troisième guerre mondiale Poutine dafa comprendre seen jeu dafa xam ne ñii xeex la ñuy xaar. Trump Poutine esquivé pendant 8 ans l'Ukraine bombardé sur des Russes yu dëkk biir Donbass ñu leen di rey Crimée ñu leen di rey persécuté. duñ dem école duñ jàngi duñ lekk duñ naan pendant 8 ans ñu sës Poutine ci mur bi. te ñu si bëri na teg di seetaan. ñëpp àdduna bi yëpp comme ni ñuy def Israël comme ni Israël def Palestine Arabie Saoudite di seetaan Arabie Saoudite di jàppale Israël muy dóor Palestine. foofu dinañ ci ñëw. te saoudien di musulman palestinien di musulman àdduna bi ñëpp toog di seetaan ñu leen di rey ba leen di rey ci biir jàkk ci kenn waxul. Ukraine di tirer sur les Russes yu nekk Donbass 2014 ba 2022 kenn waxul. il a fallu que Poutine jug pour dagg ñooñu taf leen ci Russie ñu takk rajo yi parce que ñoom ñoo yor pouvoir médiatique beeg yooyu noonu Trump revient bien vrai qu'il n'est jamais parti au pouvoir officiellement. weñ loxoom ni ko tu arrêtes la guerre wala non seulement di ñu fay liñ def ci yow parce que gouvernement Biden jox na la 177 milliards de dollars jaarale ko ci USAID pour ngay rey ay nit. da ngay arrêter guerre bi ci nii wala non seulement da ngay fay mais dañ lay teg dañuy dagg ñun États-Unis ak yow lépp luy accord économique ak loolu doon dundal lépp la ñuy bloquer on arrête tout si tu arrêtes pas. loolooy li xew jamono jii. en résumé boo jëlee géopolitique mondiale bi mooy Trump Poutine ils veulent aller vers la paix parce que ñoom ñooy les enfants de Dieu ñoom ñooy ñi nite contre ñoom Macron ak Zelensky yi nga xamante ni bëgguñu mu baax moo tax ñiy sëy ak seen i moroomu góor. enfants de Dieu nag dañ koy wax. les enfants de Dieu. waaw mooy ñun ñi gëm yàlla waxin la entre guillemets. parce que bu nga leen. c'est trop radical léegi tey ñi nga xamante ne ñooy support ki nga xamante ne moom moo di Zelensky ñoom Macron ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk Europe tey jàppoo ni ko kon situation bi ñu taxawee nii c'est un peu de la manipulation même si dañ koy soutenir. manipulation la mais aussi survie la nekk di def survie xam nga ñun tey bu ñu julliwul bu nee ba julleetuñu
defatuñu lu baax wooratuñu waxatuñu lu baax ñaanatuñu yàlla dematuñu màkk chrétiens yi dematuñu Rome wala Jérusalem dematuñu Metz mais sunu dañuy génn pacte bi ñu boole ak le bien dañ koy perte li ñu boole ak mbaax kon ñu ngi koy bàyyi dañuy perte dootuñu amati leer dañuy nul ñoom pacte bi leen boole ak Iblis tuur deret guerre rey nit def lu ñaaw wax lu bon takk seen moroomu góor créer ay guerre teg ay sanctions jël économie pays africains yi jaarale ko ci France ak franc CFA di yóbbu accord de Bretton Woods banque mondiale di la jox ay këyit imprimerie nga koy jox or ak diamant xam nga loolu bon weesu. léegi ñoom tey boo daggee seen loxo ci li ñu ne ci guerre yi ñu ne ci coow yi ñu ne mais boo weñee seen loxo yi mais ñoom Satan mi ñuy jaamu Iblis mi ñuy jaamu pour muy kon ne def lu bon pour ñoom ñi gën a am doole mais ñoom dootuñu exister ti moo tax ñoom bu ñu sañoon guerre bi du jeex. léegi taxawaay suñu ay dirigeants jamono ji nan la war a demee. Son Excellence Bassirou Diomaye. C'est un militaire, c'est un patriote. Il doit s'aligner avec les militaires et les patriotes. En commençant par le Mali, le Niger et le Burkina Faso. Le président guinéen, c'est pas un patriote. Embalo. Ak keneen ki ak Doumbouya ne sont pas des patriotes. Ah bon? Déedéet. Ñooñu c'est des pions de la France. Doumbouya? Oui, c'est des pions de la France. Ils sont pas là pour libérer la Guinée. Ils sont là Doumbouya. pour enfoncer la Guinée. Comment ça? jabar ji française la nationalité française la am. légion française la def. ba pare sous coupole waroon na cédé wul pouvoir bi ba tey il maintient. Imbalo aussi il maintient ñoom lañ fi teg parce que bëgguñu perte seen dirigeant yëpp. perte nañ Sénégal Alassane Ouattara santeem demewul noonu ñi ngi yëkkati problème ivoirité pour Alassane pour Tidiane Thiam problème mën na jug à tout moment donc dañuy daw référé wu ci les deux Guinées téye seen président yi pour ñu maintenir Afrique occidentale dans les mains françaises donc Diomaye sali à l'AES ñu jéem a xool naka la ñuy mettre benn confédération bu am doole alliance bu am doole mais aussi qui s'allie à Trump et à Poutine daar et qu'on essaie de sortir les coopérations du franc CFA. Très bien suñu bëggee développer. alors ñu ngi ci cappaandaw bi di la bàyyi nga joxe li nga xamante ni moom moo di. non tey dama la koy bàyyee wala mu bàyyi ak Boubacar wala Guédado wala yéen ngeen xool. man nag j'aurais envie. prochainement lu ñuy waxtaanee surtout ça va toujours mën naa ne jublu ci ndaw ñi. waaye naka la ñuy def tout ba orma man lu mu orma dama ko dafa am solo ci man parce que orma lu mu ëmb dafa bëri te orma je pense que tamit fu mu la mën a yeggal bëri na donc du mën nga ñàkk xam-xam sa orma yeggal la foo xamante ni ku am xam-xam bi orma yeggal ko fa donc j'aurais envie pour suñu prochaine émission coach en développement personnel coach yi di waxtaanee worma ak naka la mën a amee jeexital ci ndaw bi nga xamante ni mi ngi koy sago mi ngi koy armé woo tout le temps. amul benn problème. alors yegg si mardi prochain ñu wax ci worma. ak orma.